yàlla moom mi nga xam ne moo wax ci téeram bu tedd bi mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr mu ne ñun yàlla ñoo wàcce laylatul qadri muy guddi goo xam ne guddi gu màgg la guddi goo xam ne guddi gu kawe la guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci lu bari waaye yàlla moo ñu njëkk a wax ne xayrun min alfi shahri guddi la goo xam ne moo gën junne weer te junne weer juróom-ñett fukki at yu tegal ak ñett yu tegal tuuti kon loolu bari na lool aman na jàmm bi du dund sax lu toll noonu ci ay at ci su fekkee ne màggal na guddi laylatul qadri ba yàlla nangul ko dana am yoolu ko jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yu ko xam ne yàlla nangul na ko kon loolu guddi googu waxtu woo xam ne jege si na waxtu woo xam ne dugg si na war nañ ko bàyyi xel waaye war nañ ci taxaw suñu kemtalay kàttan guddi goo xam ne yàlla suñu borom bi moo ñu ko njëkk xebaaral dañu wax njëriñ li mu am importance bi mu am kooku jaam bi war na ci góorgóorlu bu baax a baax mu ñëw nag indi ko ci guddi googu nga xam ne ci la wàcc alquran waaye guddi googu yàlla daf ko indi ci aw weer woowu mooy weeru koor waaye li am ba des mooy yàlla nëbbu na guddi laylatul qadri ci biir weer wi kenn mënu laa wax ne gii la xanaa li ñuy def rek mooy sukkandiku ci njàngale yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam bim ñu jàngal nañu laylatul qadri xool leen ko ci fii xool leen ko ci fii xool leen ko ci fii te loolu danañ ci ñëw léegi yàlla nee na man maa wàcce alquran ci guddig laylatul qadri mu mel ni def ko laat yow kan lan moo la xamal laylatul qadri mu ne ko laylatul qadri daal guddi la goo xam ne moo gën junne weer tanasalul malaikatu guddi googu malaaka yépp dañuy wàcc war ruux ak jibril bi isni rabbihim ndigalu seen borom nag ci la ñu wàccee buñ wàccee ñi ngi nekk yàlla ne guddi googu nag jaam bi lu mu ñaan ma may ko waaye lu mu jéggalu ma jéggal ko tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr ñuy wax jàmm nag jàmm waaye na wàcc ci jaami yàlla yi ba fajar di xar kon guddi googu képp ko yàlla may nga dund ba fekkee ko war nga caa góorgóorlu sa kemte lay kattan am na ñu ko màggal am na ñu koy waaja def ala kulli xaal li am solo mooy ci jullit bu nekk su demee ba tëdd ba guddi na jóg julli ñaari rakk waaye jaamu yàlla ci loolu yéene na guddi laylatul qadri la soo ko mënee def sa weer wi yëpp def ko bul fexe benn guddi raw la boo ko defee rek yàlla mën naa tombe yow nga bokk ak ñi nga xam ne nii bokk nañ ci ñi màggal guddi laylatul qadri guddi googu nag yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne hadis boo xam ne ñi ngi ko jëlee mu ne ida daxala asrul awaqir aya layla wa ayqasa ala wa sada mi'sar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu fekkee ne weeru koor yi ñëw na ba ñu toll ci fukki fan yu mujj yi comme niñ ci tolloo ni yonent bi daf daan dundal guddi yi waaye du ci daan yem day yee njabootam ñu ànd di julli di dundal guddi yooyu nga xam ne mooy fukki yu mujj yi mu takk ndexlaayam ngir rek jaamu yàlla foofu ndax ñaar ya nga xam ne wax nañ ko ca wala moom wax na ko ca sax na laylatul qadri xool leen ko ci fukki yu mujj yi dana ñëw moo tax bu fukki yu jotee rek yu mujj yi mu ci daan lëm doon def ci jaamu yàlla ci ñaar fukki fan yee passé da koy duubul da koy yokk bu baax a baax mu ne kaane yajtahidu fi asri awaqiri maa laa yajtahidu fi xayri mu ne daan na góorgóorlu di yokk yitteem bu baax ci fukki yu mujj yoo xam ne du ko daan def ci yi passé kon nag ñu ngi koy ñaanal moom sallallahu alayhi wa sallam ngërmande yàlla na wàcc ci moom ak sahabaam ak képp koo xam ne yaa ngi topp ci moom ci rafetal ba kera yowmal qiyaam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tamassuha fi asri al awaqir min ramadan laylatul qadri xool leen laylatul qadri ci fukki yu mujj yi
waaye xool leen ko timit ci fan yu toll yi ci fukk yu mujj ya kon boo ne ñaar fukk ak benn guddig ñaar fukk ak benn jàppal guddig ñaar fukk ak ñett jàppal guddig ñaar fukk ak juróom jàppal guddig ñaar fukk ak juróom ñaar jàppal guddig ñaar fukk ak juróom ñeent jàppal mën naa nekk laylatul qadri waaye li ma waxoon léegi rek jàppal guddi yëpp yow boo ko defee rek da nga gën a nekk koo xam ne sa xel dana gën a dal ci ne ah mën naa am ne yow daje nga ak laylatul qadri guddi gu màgg googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare ñu ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suñu waxtaanu tey dañ koy jëmale tamit ci li nga xam ne mooy sakaatul fitri mooy asaka ji nga xam ne mooy asakay muddum koor asaka jooju nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jaam yi ci mboolem jullit lu tax yàlla daf ñu farataal koor bim ñu farataalee koor mu ne koor gi de su ngeen ko defee aman na da ngeen am ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne koor de da ngay doo lekk doo naan commencé ci fajar xare ba fi jant bi di sowee bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor nga gis ne foofu yàlla tere nañu ñu lekk bañ a naan waaye ci biir loolu am na lu ci jaam bi mën a jàngatee mooy xiif na xiif am na te xiif neexul métti na waaye liñ ci war a mën a jàngate mooy ne yàlla li tax mu def li bokk na ci lii bi mooy yow da nga mën a am yërmande ci yeneen jaami yàlla yi nga xamante ni aman na ñoom waxtu wu nekk daanaka ci koor la ñuy nekk ndax seen lekk pour ñu lekk problème lay doon ci ñoom kon yow soo jógee ci loolu ci koor go nga yëg ne xiif lu métti la su boobaa nag boo ko jànkuwanteeg moom ba pare soo demee ba weeru koor yu nar a jeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne génneel muddum koor nga jox ko ñi nga xamante ni dañoo néew doole yaakaar naa ne da nga ci gaaw loolu ndax yow xam nga ñam nga lu métti ñam nga xiif ñam nga mar ci koor gi kon buñ la yëkkatee boo fekkee amoon nga te fekkee amoon nga buñ la waxee joxe yow da nga ci gaaw a joxe ndax su dee yërmande am na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ne weeru koor wi awaluha rahma wa awsatuha maghfira wa axiruha itqun min an-naar fukki yu njëkk yi yërmande la mën naa am bu dee woor nga ko yërmande war naa ñëw sa xol tuuti nga am yërmande waaye fukki yi ci topp yi njéggal la soo ko defee tamit nii la yàlla di jéggalee yow it noonu nga war a di jéggalee jaami yàlla yi waaye fukki yu mujj yi gore la ci safara kooku nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko mooy boo ko defee dañ lay gore ci safara waaye yow it war ngaa fexe ba boo amoon benn koo xam ne mu ngi ca wet te nga xam ne mu ngi ci problème sax nga mën ko ci génne nga génne ko ci kon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko war nañ ca mën a am ay jàngat yu bëree bëri kon nag bu ñu génnee asakaay muddum koor bi ñu ne la génne ko xam nga luy xiif xam nga luy mar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axnuhum la wax han su'ali fi hasal yawmi dañoo bëgg bis boobu bisu korite boobu kenn du dem di uuti dara kenn du ñaani dara waaye na ñëpp nekk feet ci ñoom kenn ku nekk nga am li nga xam ne da nga ko mën a jëfandikoo ci bis ba asaka jooju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jaam yi ñu jëlee ko ci Ibn Umar radiyallahu anhu mu wax ne zakatul fitri min ramadan sa'an min at-tamri aw sa'an min as-sa'ar maanaam benn saa lay doon ci tàndarma wala mu nekk ci dugub wala mu nekk ci ceeb wala mu nekk sax ci basi ci xeet yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko jëfandikoo waaye la ëpp ci la nga xam ne mooy réew ma la ñuy dundee moom la ñu wax ne loolu la ñuy génne asakaay muddum koor boobu ni muy toll borom xam-xam yi calcul ne nee na matul 2 kilo bu dee ci ceeb la matul ko waaye boo génnee moo gën a mat waaye matul 2 kilo libar ak genn wàll libar nee na wala kilo libar ci lay toll mooy asakaay muddum koor boobu nga xam ne soo wooree ba koor gi jeex da nga ko war a génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee génne woo ko sa koor gi mu ngi nekk ci diggante asamaan ak suuf li nga doon sonn yépp du àgg ci yàlla kon képp koo xam ne woor nga ba koor gi jeex na nga fexe ba génn asakaay muddum koor googu ndax njëriñ la ñeel ñi nga xam ne dañoo néew doole waaye farata la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jaam yi nan lay toll moom la wax ñeenti am daal lay doon
borom xam-xam yi jàngale nañ ci ni nga xam ne moom lañ koy natte li ma wax léegi mooy ñaari kilo yu manqué tuuti waaye su fekkee ne nit la koo xam ne tuutiwul waaye nekkul ku màgg timit su jëlee ñaari loxoom yi tibb ñaari yoon benn ñaar ñett ñeent loolu mooy tolloog benn bopp boo koy génne nag bopp bu nekk ci kër gi da nga koy génnal moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la boo koy génne mu ngi war nag borom kër gi moo koy génnal boppam ak mboolem koo xam ne ci njabootam la moo ko war a génnal hatta ki nga xam ne day nekk këram di mbindaanu nekk këram sax moo ko mën na ko génnewaaleel ak képp koo xam ne daf ko wékk ay mbiram su ko génnee nag mu jox ko ñi nga xamante ni moom la yàlla waxoon ci ñi nga xam ne mooy ay alquran innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin ñooñu lañ koy jox ndax dañoo bëgg su bis ba kenn du am benn jafe-jafe mu wax ne danañ ko génne ci tàndarma bu dee dëkk ba réew mooma la fa ëpp mooy tàndarma nañ ko ci génn su dee ci dugub la mën nañ koo génn su dee ci ceeb la mën nañ ko génn même bu dee mboq la mën nañ ko génn ci lañ koy génn am na ngir yoo nag dañu ne asaka ji muy mudum koor kenn di ko génne ci li nga xamante ni mooy xaalis waaye liñ koy génnee moom mooy ci lañ ëpp ci réew ma la ñuy dundee waaye borom xam-xam yi tamit am na ñu wax ne li ëpp ci réew mu nekk boo demee la ëpp la ñuy dundee mooy xaalis ndax xaalis ngay jël di jëfandikoo loo bëgg a dundoo amal na kee dafa nekkoon ci àll ba di bay moom loolu la am moom balaa muy am xaalis day jay dugub waaye fii ñi ci ëpp buñ bëggee dugub wala ceeb dañuy génn xaalis ndax bayuñu ko kon la ñuy dundee xaalis la kon ñoo borom xam-xam yu bari nangu nañ tamit ñu génnee asakay mu dem koor jooju ci xaalis boo ko calculé nu mu toll ci loolu nga calculé ko nga génne ko wala kulli ñaar yëpp lu ci waay jàpp def ko tamit li am solo mooy na nga yéene nga def ko te mu sell su ko defee yàlla mën na la ko nangul insha allahu taala asaka jooju nag nit ki su koy war a génne kañ la ko war a génn borom xam-xam yi wax nañ ne su fekkee ne buñ ne suba la korite wala ginnaaw suba la korite mën nañ ko génne mën nañ ko génne avant korite bi ñaari fan ba benn fan waaye am na ñoo xam ne tamit dañu ne bis bi gën ñu génne ko mooy bis bi nga xamante ne mooy bisu korite bi séntu nañ weer wi ñu ne weer wi feeñ na suba la korite boo xëyee fajar na nga teel a jóg génn sa mudum koor balaa ngaa julli ci bu dee am nga ko yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nag képp koo xam ne da nga koy yor te génnewoo ko ba julli ji ba ñëw soo joxee li nga joxe duutul mudum koor as sarax la rek comme sarax yépp kon képp koo xam ne yor nga ko tamit na nga góorgóorlu wa joxe ko balaa ngaa julli ji boo ko joxee avant benn fan ñaari fan tamit baax na ndax dana tax ka nga koy jox mën a préparer boppam da nga koy joxe avant ngay julli ji bu mu gën a teelee gën a baax moo tax sax ci sunna yu rafetal yi nga xam ne def nañ ko mooy aada bi nga gis ne korite buñ koy jullee dafay dañ koy xaw a yéex a jullee ndax mu naw a naaj ndax lu tax ñu bëgg a joxe seen asaka yi mu dem ko yëpp man koo joxe ñiñ koy jox tamit ñu war a dem préparer ut lu ñu am tamit ñu mën a préparer seen bopp su ko defee boo jullisee ku julli si ba ñibbi da ngay am looy xaar rek su boobaa loolu tax loolu tamit ñu bëgg ko ci lool nga xam ne dañ koy def mu ne nag képp koo xam ne daf koo génne te fekk julli ji nañ ba ñëw nga soo ko génne sarax la nga am wa man ada qabla salaati fa hiya sakatun mutaqabbalatun képp koo xam ne nag joxe nga ko avant ñi génn julli ji kooku nee na asaka joo xam ne ñi ju ngeen nangu la mu ne nag képp koo xam ne mu ne fa innaha tuaddi biha wa tusi wa yajuusu an tadfa'a al mar'atu al qaniya sakataha li zawjiha al faqir wal aksu la yajuus li anna nafaqatu al mar'ati wajibatun ala rajuli wa laysa nafaqatu rajuli wajibatun ala al mar'a mu ne nag dagan na ci jigéen joo xam ne dafa am maanaam yàlla jox na ko mu mën a génneel boppam asakaay mudum koor mu génne ko te bu ko génnee dagan na tamit mu jox ko borom këram su fekkee ne dafa néew doole bu fekkee dafa néew doole ba war a bokk ci ñi war a jox sarax bu boobaa boo génne asakaay mudum koor yow mi soxnaam te am dooleem am ko boo ko génne mën nga koo jox waaye safaan ba mooy daganul mooy lan ku góor ki génne asakaay mudum koor lu jabaat ji ñàkk-ñàkk du mën ko koo jox mu ne lu tax ndax dundug jigéen ji mooy soxna si góor gi la war kenn ku ne yaa war a dundal sa soxna
kenn ku nekk yaa war a dundal sa soxna waaye amul kenn ku nekk ci ñun soxnaa war a koo dundal. looloo tax nag ñu ne la may nañ soxna si mu génn asaka jox borom këram waaye mayuñu borom kër gi muy génn asaka ji di ko jox ki nga xamante ni moom mooy soxnaam. asaka jooju nag dana wadd ci képp koo xam ne ni dafa ñàkk amul ko. aman laa yamliku quuta yawmihi képp koo xam ne li ngay war a dund bisu feet boobu li nga war a préparer pour mën a feetal sa bopp mu neex sax mënoo ko kooko yow asaka jooju daf lay wàcc. is laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha ndax yàlla nee na teguma kenn lu mënul. kon nit ki jarul muy teg boppam lu mënul ci lépp lu mën a doon rawatina sax moo xam ne ni dafa jëm ci jaamu yàlla nga cay def loo xamante ne day def ba indil la leneen safaan ba. waaye nag mu ne wa man fadala lahu quuta yawmihi shay'un fa axrajahu ajsahu li qawli taala fattaqullaha mastata'tum képp koo xam ne am nga loo dundee ci bis bi moom ba mu doy nga desal tuuti nga dem génne ko nee na boo ko defee baax na. ngir lan yàlla mu ne na nga ragal yàlla sa kemt lay kàttan. kon yow foofu sa diggante ak sa borom la yow xam nga ne man nga ne am nga loo defee ci bis bi ba mu doy te am nga loo desal te loolu am na yeneen jaami yàlla yu ko soxla nga dimbali leen ci ngir yàlla nga def ko te li nga xamante ne mooy ragal yàlla nee na loolu lu baax la. kon nag ñu ngi ñaan laylatul qadri gii nga xam ne ñu ngi koy séntu si mu ñëw su war a ñëw suñu kanam ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yóbbu ñu ci ñu man koo màggal te buñ ko màggalee yàlla nañu ko yàlla nangul. ñi ko jot a def tamit yàlla na leen ko yàlla nangul ndax yàlla mooy ki nga xam ne mooy nangu te mën naa nangu nu mu ko neexee mën naa nangul ñëpp. ndax wax nañ ci hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali mu ne doomu aadama yi yëpp bu ñu taxawoon ci benn dingare di ñaan yàlla li ñu soxla ñoom ñëpp kenn ku nekk wax la nga bëgg nee na yàlla mën na leen ko jox bu leen mu jox leen ñoom ñëpp li ñu bëgg te du wàññi si li yàlla do yore dara. kon nag yàlla moomu ku yaatu la ku bëri yërmande la ku am xéwal la te xéwal gi yëpp doomu aadama yi tax mu yore ko kon nag yàlla na yàlla xéwalal ñuy xéwal gu bëri googu yàlla ñu ko yàlla defal. waaye bu ñëwee lépp xéwal lu mu bëri te defoo ci jaamoo ci yàlla rek defoo ci li yàlla santaane rek dafay nekk musiba ci yow. ndax yàlla wax na ne ci alquran nit ki danaa ko nattu jox ko waaye nit ki tamit su ma ko xañee dama ko nattu. am na koo xam ne bu ñàkkee dafa jàpp ne yàlla daf ko nattu. am na ko su amee dafa jàpp ne yàlla nattu ko da ko jox xéwal rek maanaam daf ko teral waaye nattu la ci moom. balaa muy xam ne nattu la ci moom waa ji am mooy mu am ba pare li mu war a def defu ko fi mu war a def boobu lay xam ne nattu la. waaye ki ñàkk tamit balaa muy xam ne yàlla loolu nattu la maanaam bu fekkee ne muñ na ko gëm ne nattu la dana xam ne li nattu la te nattu bu nekk la cay génne waatee loolu lu baax lay doon su fekkee ne borom muñ na ko. ndax yàlla nee na su ma la tegee lu jafe nga nangu ko te muñ ko ma tegg ko defal la lu gën fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran. kon nag yàlla na yàlla defal ñu tawféex koor gi ñu àggale ko ci jàmm yàlla nangul ñu ko te yàlla bu mu doon suñu mujj koor lépp luñ ci def ci mbaax ci naafe la ci def yu saraxeek dox mbokk ak lépp yàlla nañu ko yàlla nangul bi jaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla taxawuñu waaye taxawu suñu réew mi nga xam ne réew mi lëj na jaxasoo na lool waaye yàlla mooy mën a dimbale jaamam bi yàlla na yàlla dimbale ñu ci zahir ak ci baatin ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum aqimis salat.